asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu sëñ Babacar mi ma indiwaale ab numéro am di nuyu sëñ Abdou Latif sëñ Moustapha Guèye sëñ Massayer sëñ Cheikh Diop di nuyu sëñ Amadou Bawo ak mboolem koo xam ne yàlla def na yaa ngi ci mbooloo mi. waaw xam nga xale bi moom ndax dañ ko dóor ca daara ja moo ko def loolu wala ndax feebar la moo ko def wala ndax ay moroomam ci bitti lañ ko defee ak lu ci war a mën a am rek mooy xale bii moom ni góom yi mel ci gannaawam sëriñ daara bi wërta toog di xaar ba xale bi génn fajar mu ne ko demal yalwaani mu dem di yalwaani di dem ci ay jàmbur di leen wax ne sama góom bi diwal leen ma ko même bu fekkoon te ni dafa nekk loo xam ne ab gaañu-gaañu ne boo xam ne moom moo ko provoqué boppam sax sëriñ bi moo ci war na taxaw ndax bu doon doom moom ji mu jur ci biiram du ko xëy yalwaan loo ji fekk mi ngi am góob bu mel noonu ci gannaawam. doomu aadama nag dafa bëgg a doon yàlla ci kaw suuf lii bëgg a doon yàlla ci kaw suuf mooy lu la neexul rek nga ne lii di yoon. saaba yi daf cee am ñu doon wax naan sàng sutura nii nangam dugg na fi ba wax yegg ci yonent bi yonent bi ne leen uskuru ma fil fajiri mata yaarifu unnaas. waaw wax leen li ci saay bi bu ngeen ko noppee kañ la ko nit ñi di xam. kon islam dafa distingué wax ci nit ay façon yu bari la gaa yi nag benn rek la ñuy gàddu di ko lang-langee ne boobu dafa rek moo am. uskuru ma fil fajiri kay yaasiru unnaas am na, uskuru ma fil fajiri mata yaarifu unnaas am na ci hadiis. wax leen li ci saay bi ndax nit ñi mën koo moytandiku ya hadiis wax na loolu. wax leen li ci saay bi bu ngeen ko waxul kañ la ko nit ñi di xam. ku ñu jox ay dongo di leen jàngaloo dongo yi jigéen ay gone yi ndaw say moroomi doom ngay def ak ñoom nag sadul noona ba noppi buñ ko waxee ñu ne lu tax ñu di ko wax. loolu fan la teguwul fenn. xale bi lu bari mën na koo tax a am góom ndax man daara demoon naa ca. bu fekkente ni xale bi fi muy tëdd suuf la suñu perongul ñu di ci lal ay carton di tëdd ca carton yi di ca fanaan képp ku ci demoon daara ca doon tëdd ci suuf xam nga ne boo lalee di tëdd ci suuf suñu perongul si yàggee ay sax yi génn ci biir suuf si di la matt man sax yi matt nañ ma ba tey xam nga neexut a dégg nag mais man la dal kenn da koo munte dindi ndaxam ba may tëdd ci suuf fa ma nekkoon di tëdd ci suuf du woon luñ ma forcé waaye man maa daan jàng toog ba tëdd fay nelaw waaye amoon nanub lal te sama maam lañ doon fanaanandal ci benn néeg nekkoon naa fa maam Cheikh Faye nekkoon na fa Bassirou Guèye sama mag nekkoon na fa waaye ab lal lañ amoon am pajaan di tëdd di fanaan ak sama maam ci benn néeg. waaye jamono ji nga xamee ne feebar naa feebar boobu ñuy wax ngas ma nekk xale nanguwutuma woon a tëdd ak ñoom ci lal bi ngir tàngooru sama yaram wi ak ni ñuy tëddandoo ñun ñett ma lal ci suuf di tëdd te booba suuf soosu kenn perengu ko ma tëdd fa weer woo xam ne fa laa doon tëdd sax yi dañ doon génne ci biir suuf si guddi di ma màtt. foofu laa xamee ne nit kuy tëdd ci suuf di lal lu woyof lu mel ni ak basang ak di demee noonu di ci tëdd ci joor di fa fanaan bis bu nekk su yàggee ay sax yi génn ci biir suuf si di la màtt man keroog laa ko xam. man mii nag la dal kon du neex a weddi fa ma dalee it du luñ ma forcé ba ma di fa tëdd ba sax di ma màtt waaye damaa feebaroon di fa tëdd danguutuma tëdd ci kaw. ba ma ko waxee sama maam mu ne ma wax naa la bul tëdd ci kaw ci suuf tëddal ci kaw nga të joor gu ñu përëngul
boo ca dee lal ak laltaay ak laltu wala lu demee noonu di ca tëdd sa yaram di tàng ci suuf si bis bu ne nga fa di fay tëdd si yàggee ay saxay génne ci biir suuf si di la mat ma ne ko wax nga dëgg de ndax bu nit deewee ba ñu suur ko day saxe te sax yi duñ jóge ci kaw mu ne sax yooyu ci biir suuf si lañ dëkk xëy na xale bi fa muy tëdd day benn place bu yàgg ba loolu ma daloon dal ko ay sax di génn ci suuf si di ko màtt mu def góom yooyu mën naa nekk xëy na xale bi fa muy tëdd dañ fay dankaloo ni nga xam ne noonu la ñuy paquetage gone yi nekk ci kase bi ndax gone yi nekk ci kase bi nee nañu paquetage biñ leen di paquetage ñiy daraloo guddi gu nekk ak seeni tàngoor yi yaram yooyu jural na leen ñu am ay góom yuy nàcc ñi di ko wokk muy génne am ndox muy wàllaat xëy na kancaloo ca daara ja mën naa indi xale bi góomam yooyu ko dal la ca topp ay dóor mën na ko koo def waaye bu dee ay dóor di yu yàgg te metti la te yar bi moom benn place lañ ko doon dóor ndax noonu mu ko tumbaloo def ay góom moom bu fekkee da ngay gàll nit ab yar ci mbagg muy dëngulu yi dal ca ginnaaw ga di dal ci benn place bu yàggee fa muy dal day def ab góom même bu ñuy dóor yi yoon yeneen bi daa wax ne bul xàcc ba jaaxaan dóor ba defeenu te bul dóor ci benn béréb na nga ko tas ci yaram bi ndax boo dee dóor ci benn béréb balaa téeméeri yar yaamat mën naa tërndal liir mbaa mu def ab góom waaye bu fekkente ni xale bi loolu ne ci yaramam bi ay dóor la dóor ya dafa yàgg lool te tege ci benn béréb ba tànk jir ñu di ko dóor ba yaram wa dagg ba mel noonu waaye ndax alxuraan dane gone gi boo ko dee jàngal na nga ko dóor yi mel noonu xam nga yaari yëf ba yet dañ koy tollale te bokkul maanaam tubaab bi daf lay jël ci sa kër yóbbu la ca giri ba tëj la fa mbaa mu tëj la ay manot ngir bëgg am lu mu dogal ci yow te eggagut waaye doo nga bu dee daw nga tëj ko ci mu néeg mbaa nga manote ko ñu jàpp la loolu tax nga def ko waaye loolu nag dafa bokkul dara ak tiim nit di dóor bay na ma dagg ba mel ne léem ne yeew nit ki ci benn place toogloo ko fa sax moo ko gën ñaareel bi xale boobu li ko dal est-ce que jaadu na mu xëy nga di ko yalwaan loo ji ba muy dem ci àll bi naan nañ ko fajal ba ne sëriñ bi def lii bu doon doomam ju mu jur du ko def nañ wax dëgg as gor day ñi meg dëgg bu la dalee nga xam ne dëgg gi dal na la lii nii sëriñ bi koy jàngal bu ko gisee te muy doomam ju mu jur su xëyoon bëgg ko yalwaan loo ji sax ndey jaa ko naan du dem ndax dafa feebar gars yi dégg ngeen ne dellu nag nekk ay nit te bañ a nekk ay bant yor leen ay xoli nit te bañ a yor ay xoli mala féministe baag tàkkatab alxuraan baag lobby baag wax dëgg yàlla nag duñ mën a wéy nag di layee ñooñu ba lu nu neex def rek féministe yi dama lobbyiste yi lobby franc-maçon yi waa bakkañ ñooñu daal dañ leen di layee pour libre ci suñu bopp lu ñu neex def ko ku wax rek ñu sànni la féministe nga franc-maçon nga ci lobby yi nga bokk dangaa bañ alxuraan da ngay xeex diine waaye loolu nag bakkañ sama gars yi kon daal kuy jàngale alxuraan boo defee lu dul yoon kenn du ko wax dafa am lu ko jar ak lu ko jarul am na suñu mbokk mu ñu fi jàppoon tëj ko ne ko dangaa yeew ab dongo coolu ne comba ñun ñoom ñu ànd ci coowaloo waaye waxuñu ko ne dangaa dóor ab dongo ba yaram ba dagg de bu doon ci ay dóor lañ ko yu mel nii lañ ko jàppee danañ wax ba mu génn de waaye danañ ko ne moytul dóor ndax xam nga ne gannaaw xele bee ne mu mel def ay góom même bu dul ni sëriñ bee ko dóor mu def ko itam boo ko ca dóoraatee ab yar dee ko gënal dund nañ leen seet yàlla maanaam sëriñ daara bu yoree daara di jàngale di
yelwaan loo ay dongo yàgg na ci àddina bi waaye cosaanoowul nag ci alxuraan ji. mas naa leen ko fay wax, man bokk naa ci benn mbooloo man ak Moustapha Diouf, muy mbooloom ay sëriñ daara. ma dagg carte de membre di dem seeni ndaje, waaye bis ba ñu déparé ñëw sama kër gis ne dongo yi fi nekk duñ yelwaan, dañ ma génne ne kii ay dongoom du yelwaan kon du ci bokk. waaw man awma droit jàngale te samay dongo duñ yelwaan. man su ma bëggul lekk yelwaan man ci sama jëmmi bopp, bëgguma dongo yi may dund jàngal di ko lekk te ma mën leen a dundal wala seeni baay di leen dundal, ma toog fiñ dëkk di leen jàngal ñu ñibbi seen kër ndey du ma ci bokk. dañ maa génne. li génne gi mooy ba nañ maag sama carte de membre mais kenn woowatuma ndax te wax nañ ma ko directement ne ma yoroo dongo yi jàng yi yelwaan. kon daal da ngeen di def apartheid ci njàngale mi ba ci yelwaan. man doon naa yelwaan ba may gone, du ma yor benn dongo bu yelwaan. bu dee nag yelwaane may tax a bokk ci sëriñ daara yi, man sax gi gandigal bu kotuma ci, ndax du ma yelwaan te sama doom du yelwaan te du ma yore dongo bu yelwaan. daara ji njëkk ubbi Madina ci xaswatu Uhud lañ ko ubbi. Yonent bi li mu waxoon jàngalekat yi mooy ku jàngal gone ba mën a liir mën a bind fer ji nga dem sa yoon, waaye gone yi seen kër bàyyi leen doon jógee daje ci jumaa ja di jàngi. njàng boole ko yelwaan amul ci diine. nañ wax dëgg, diine daa nekkoon état taxawu léppam, dem ba ñàkk état dese diine rek léegi ñu def mépp pexe pour diine mën a wéy ñu dugal ci yelwaan. waaye ab dongo day yelwaani amut fenn. Sénégal dong la am. ku jóge Guinée Bissau bëgg a yelwaan loo say doom Sénégal ngay ñëw, ku jóge Mali ñëw Sénégal, waaye yelwaan mi Sénégal ci njàngam diine wër leen àddina ba mu daj fii dong la am. ah xanaa bouddhiste yi de danañ ko def. bouddhiste yi nga xam ne ñoore diine bouddhiste yi nekk ca Inde ak ay Japon de danañ ko def, waaye bouddhiste yi ñoom dañoo mel ni ay takk der bu ñu wër di wax masta tàcca ndongo la. bu ñu jógee dañuy aw ci mbedd mi di dox. waa dëkk bi kenn ku ci nekk su añ jotee da ngay tibb ab bool jox ko sa doom mu taxaw ci pegg yoon wi. bouddhiste bi bu dikkee nga jox ko bool bi mu sotti ko ci boolam bu mag, nga dugg seen kër mu dem. taalibe bu nekk ak yoon wa muy jaar jël añ yi yóbbu, ñoom loolu la ñuy dundee. waaye nag daanaka dongoy bouddhiste ya fa nekk ñi di leen jàngal seen diine, bool yooyu ñuy joxe seeni ndeyee koy togg jox ko jawriñ ñu yóbbu ko. waaye nag dongo yi duñ génn seen i dëkk, duñ dem nag seen kër ndey, waaye duñ génn seen i dëkk. ñi dul l'islam sax organisé nañ seen bopp organisation bu tege ci yoon. ñi ñu nekk ci islam dañoo nekk ci diine dëgg, bëgg na dañuy def ci anarchie nii rek, kenn ku nekk di def lu la neex, kenn ku nekk ci dëbb di sàllati. bu ñu waxee nga ne yow da ngaa jàng da ngaa bañ diine, da ngay def alxuraan. ma di leen xamal ne takku ngeen ba dem nañ pale. li tax ñu takku jàppale Ousmane Sonko ba mu dem pale, bu ngeen yaakaaree ne libre ci lu leen neex def ci la bokk, ndax ngeen seen bopp. Ousmane Sonko mënulu leen ko, keneen mënu ko. nit la, dof la, mala la, bant la. nit dong lay mën a doon. takku giñ takku woon nag jàppale Ousmane Sonko dongoy daara yi moom xam naa tax ñu def ko. dañuy xeex ne dañoo bëgg a libre, waaye libre ci lu leen neex def ko ci doomi jàmbur yi. du Ousmane Sonko du Bassirou Diomaye. àddina lañ nekk te àddina dafa am ay organisation ak i loi, te yéen dirigé wu leen àddina, islam dirigé wu ko, ñeneen a koy dirigé. ku ci yaakaar ne da ngay daane buur fal buur libre, da ngay nax sa bopp. ndax da nga am foo xam ne boo fa eggee buur ne la fii nag moom waroo fee mën a egg. ndax Ousmane Sonko ngi nii mosuñu ko dóor ba yore moom dagg mos teelwaan yi. Bassirou Diomaye ngi nii jàng na alxuraan mosu su ko dóor ba mu dagg aw yore moom dagg mos teelwaan yi. te ñoom ñëpp ku ci nekk jàngal alxuraan ba mokkal ko, yaa ngi koy jàng ñu di ko dégg, te ay président lañu. dama ne jaar ci yoon wu ànd ak sutura ba am barke ak teraanga moo gën jaar ci yoonu toroxte. ku la wax ne nag il faut bala ngaa tedd da ngay torox, kooku mu tegu ko fenn. ndax yonent bi toroxul woon door a tedd. amul benn légét bu Jibril defal yonent bi mu ko jox alxuraan. kon bu leen defal ko ne ay légét, nañ waxante dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw sëñ Babacar maa ngi lay sant di la gërëm. maanaam
man sama fi ñuy jàngalee li tax duñu yalwaan dañ dul déplacer xale bi jóge Fuuta Tooro indi ko Gandigaal bàyyi ndey jàg bàyyi ba Fuuta Tooro loolu nun duñ ko def maanaam yéen ba léegi li may wax ak yéen mënugu leen koo dégg maanaam loolu ngeen dégg Amadou Serigne Mamour Bawo di wax ne xale ba daa dem gendarmerie kalaame baay ba ñu jàpp baay ba dëgg la xam nga tax ñu jàpp baay ba gendarmerie jàppul baay bi yóbbu ko di ko enquête ci kaw lu tax ngay jàngaloo sa doom alxuraan du loolu waaye mi ngi ko yóbboo lu tax xale bu tuuti nga bëgg ko jële sa kër sànq ko yóbbu ko feneen wàcc ko fa muy jàng Sëñ Tuubaa nee na waru garu waajur ci doom ji mooy yor yafal yiir yemale yedd yar yërëm yee muy juróom-ñetti jikko yoo xam ne moom la nit ki warloo ci doomam yor yafal boo jëlee gone gi yóbbu ko ca daara ja yoratu ko su demee ca daara ja du yalwaani wax yafalatu ko xam nga bari na kuy daanuy gàngir ne murid saadix la waaye buñ toppee fondation yu Serigne Touba yi muy woote yow dekki woo foofu dara da nga koo jalgati te duñ ko nangu Serigne Touba li mu wax mooy gone bu juddoo ba muy am juróom-ñaari at bul ko dóor bul ko xas bul ko saaga looy bañ mu wax ko boo koy wax bu mu ko dégg looy bañ mu def ko boo koy def bu mu ko gis sëriñ bi li mu rëdd gars yi li leen ci arrangé rek ngeen jël nañ waxante dëgg gi li ci arrangé dong lañ jël bàyyi li ci des waaye sëriñ bi li mu rëdd bu ñu ci jaaroon da ngay gis ñu jóge Pakistan ak ñu jóge Angleterre dañu dabu si fii pour suñu éducation ak suñu organisation mais lii intérêt rek la ñuy jël man yoruma xaalis boo xam ne dama ko dundalee élèves yi ñuy jàng mais dama dul jóge fii ànd ak doomi jàmbur jóge Gandigaal dem Fuuta Tooro aw ma fa kër dëkkuma fa aw ma fay mbokk damay egg ci tabax bu eggul ma àbb ko ne damay ñii jóge Fuuta di ñëw fii jàngale si indi bu leen fii yalwaan mi fii la lu ne moo leen fi di xam nga neexul ba mbir bu fekkoon ne man dama cee bokkul bu fekkoon dama nekk fële ca biti di dal seen kaw ngeen ne kii daf ñuy xeex waaye man donga daara laa samay doom ay donga daara lañ aw ma mbokk mu nekkul ci daara di jàngale waaye nag damay wax li wér ki jóge Fuuta Tooro lay di wali yaabe jële fa gone gu tolli ci juróom benni atam duy ci oto ba mu fees ne day jàngale ji foo jàngale ji Mbuur sëñ bi kooku dafa jàngale ji wala lan mais Fuuta Tooro mën nga faa toog kale bi di jàngee ji ñibbi kër ndeyam ak baayam wala ñu def solution bu tax ndeyam ak baayam di ko dundal nga di ko jàngal mais soo nee Mbuur la yalwaan ma duune tubaab yi fa la ñu nekk di jóge Europe di fa ñëw ña ngay adopté gone ya man gis naa dongoy daara yoo xam ne benn tubaab dafa ñëw fii jël nit ki mu jël sama kër la luye fa la dëkk pour ngeen xam ne li ma wax lu ma leer la nit ki mu jël sama kër la luye fa la dëkk ca Mbuur kooku da ko jël embauché ko ci kaw lenn ubbil ko benn centre boo xam ne dongoy daara yëpp lañ fay yóbbu xam nga lu leen fay def loo théâtre tëgg ak fecc ak toggal leen ñu lekk dem ñibbi ñu ne wiyee gone yi dañoo war a foo mais yow ki nga xam ne yaa ngi joxe sa doom Saalum jox ko sëriñ mu indi ko Mbuur waroon koo jàngal am ko dikk tabax yow joxoo sëriñ bi tabax bi dëkkal ko ci defoo ko dugaloo gone yi ci tabax bi ñu dëkk ci defoo ko dangaa tabax sa tabax ut sa moniteur teg fa embauché ko di ko fay weer di wër ci mbedd yi dajale doomi jàmbur yi jógee Saalum seeni sëriñ indi leen fi di leen jàngal nga leen di dajale foofa di leen toggal ñuy lekk nga leen di tëggal ñuy fecc ak di leen jàngal théâtre ci ñoom seen bàyyi loolu ba mu fi ñëw taxute ma ne nañ waxante dëgg mbir mi il faut ñu waxante dëgg yéen ñi nekk ci daara yi teg ko ci yoon da ngeen di nekk mel ne mbooloo te ñu nekkul ci yoon ngeen jàkkaarloog ñoom ñu waxante dëgg saaku pomme de terre bu am bu nëb soo ko bayee dana nëbal saako ba ñun contre ñu daara ji mais am na nag loo xam ne il faut danañ ko wax man fayaluma kenn sa doom muy jàng yoruma doomi kenn di ko dundal waaye man fi sama daara fi mu nekk ñi fiy jàngi seeni ndey seeni baay fi lañ dëkk dama ne ku jógee Fuuta Tooro ba Sali ne da ngay jàngale ci alxuraan mais bay loolu du dëgg neexute dégg mais du dëgg jàngale ji woo alxuraan tubaab yi jógee France ak Angleterre di ñëw fii ñoom ngay kar si pour ñu yërëm doomi jaambur yi di leen dimbale nga jël dimbal la di ko dundee te seen i bàyyi nga ci Fuuta nekk ci leen ñu waxante dëgg billahi laa leen wax bu fekkee ni Ousmane Sonko mën naa lijjanti daaray Sénégal ma ne ko du dëgg mënu ko
nu mu ko mënee gone gu am fukki at ak juróom wàcc alxuraan dem ubbi daara yi boppam kenn ilifu ko yow ilifatoo ko yow ma ko yore woon mu libre ci boppam mais buñ fi waxee ne nañ dimbale daara yi 35 millions de daara dina am Sénégal da ngeen gis ko fer di dong dem ubbi daara amul organisation amul kenn kuy lif kenn mais si biir ñoo xamante dëgg nañu xamante dëgg yow nekk ci nekk Gandigal yor fi sa daara xale yi nga di leen solal ay sagar ñuy génn di yalwaan yére te yére yi ñuy yalwaan indil la ko nga fab def ko ab bulletin su demee ba mat ab pajaas nga teg ko fii ci télé bi paasal yére yi mu dem Saalum gone yi def fekki sagar ñu di leen yërëm di leen mais il faut ñu waxante dëgg dafa am ñoo xam mënut a ñàkk Moustapha Diouf nga may dégg Moustapha gis nga fi dongo yoo xam ne buñ toogee juróomi weer juróom benn weer seen sëriñ day taxawal fii oto sarte ko lu mat fukki saaku yëpp def ay yére ñu yóbbu ko Saalum mais gone yi def fi ñoom ñi doon yalwaan yére yi yor ay sagar ba léegi tournée bi ñu la jël guddi ak bëccëg ci sarax leen ma yére te lu ñu leen sarax seen sëriñ sëf ko yóbbu may bu ngeen may wër di ngeen weddi ma su ngeen may xaatim ngeen xaatim ma mais fa ñu waxante dëgg daara ji ay tappalee ngi ci nañ ko waxte dee loo munte def ak xale bi ca ndeyam ak bàyyam nga sànki ko ba foo xam ne ndeyam du ko gis bàyyam du ko def gis nga nekk fa di ko def looloo xam ne tegoo ko fenn bu ñu waxee nga ne danoo contre alxuraan kii saboté alxuraan mooy kii toroxal jàngkat bi di ko toskareloo di ko sonnaloo coono boo xam ne ku gis loolu doo bëggatee gis alxuraan yooyu ñooy xeexete alxuraan yi dong bi doo ko jox yére mu sol bu génnee sol ay sagar bu génnee ne papa ndax doo ma sarax yére kooku sarax ko mu yóbbu nga ne indi mu soxla nga dugal ci saaku mu génnaat sol sagar yi dem maama doo ma sarax yére mu sarax ko dugal ci saaku bi waaw nga yalwaan yére dëkk bi te dongo bi di ko sol ba say pajaas fees nga sëf yóbbu seen dëkk fa nga dëkk bàyyaat gone gi ak ci sagaram ndax fekk mu ngi yor ay sagar nit ñi dañ ko yërëm di ko sarax nga ma ne dañ waxante dëgg dafa ñu wax ko kat man ab sëriñ daara laa ci nda alxuraan laay nekk di jàngale maa ngi yéen wa shahida shahidun min ahli a dafa munta ñàkk ki ne ci liggéey Mamadou Baaw mi Mamadou Baaw xamu leen ko Mamadou Baaw sëriñ daara la jàngale këram mais man mii daara la jàngale sama kër mais am na lu nga xam ne ñu ngi koy def ci daara yi man d'accord ma ci sarse saakuy dàll ba mu fees yóbbu sarse saaku yére ba mu fees yóbbu te xale bi saa yu xëyee sol ay sakan du sol ay dàll ngir fu mu ne nañ ma sarax yére ñu jox ko fu mu ne nañ la sarax dàll ñu jox la ko yow sëriñ bi nga dajale loolu di ko bu seen dëkk tegu leen ko fenn te billahi buñ walee bufte ñii def loolu laa wax ne waxuma ñëpp ñii jëfandikoo loolu buñ walee bufte dinañ xam ndax ñoom dañuy liggéeyal diine wala ci tappale lañ ne te gouvernement bii falu bees bu jaaree mbir mi ci yoon itam dañuy bëgg a ànd ak moom ci di ko jàppale ci carte di ko watele mais ñu bàyyi leen ñu libre ci seen i tappale yooyu moo mënut a continuer mënoo sa fii juróom ñaari saaku yére yóbbu Saalum tasaare ji ko ci say bokk dongo yi ko doon yalwaan ba tey nga jox leen sagare nekkoon ñu yor ko di ko sol mënut a nekk mënoo boros fii ñeenti saaku ay dàll yóbbu boo dem yóbbu ko soo ko yóbboo jox ko say mbokk wala nga jaay yaa xam gone yi des fii bañ a sol ay dàll Moustapha Diouf ilimaan nga ubbi nañ fii daara buñ julee ajjuma gongoy daal yi ñu buub daal yëpp yóbbu ko boo dee damay fen Moustapha yaa ngi ci mbooloo mi ne ma say waxu dëgg buub daal yi nit ñi dem di ko yóbbu kan lañ ko yóbbu sëriñ bi lañ ko yóbbu ndax moo leen di yalwaan loo dàll moo leen di yalwaan loo mbubb moo leen di yalwaan loo tubéy moo leen di yalwaan loo dàll ma taxaw fii xutba ne leen dongo yi ñëw nañ ci dëkk bi sàccam dàll mi tàmbali na dongo yi dàll yi ñuy sàcc ëpp na leen te duñ ko jaayi feneen kon sëriñ si leen di yónni di leen yalwaanloo ay dàll ñoo leen sàccloo Cheikh Gueye laa tudd dëgg Gandigal ku ci am sa kurus wér de ma mais dëgg gi laa leen di wax ma ne nañ teg mbir mi ci yoon su bëggee nopp lañ teg mbir mi ci yoon xale bi mënoo ko yónni sa bunta jàkka ja muy sàcc dàll di la ko indil nga ne ab sëriñ nga maa gis bakkan lay laaj maa fekke kenn mënu ci dara damaa gis fekke topp ay dongo ba ñu sàcc dàll ci jàkka ji ba yóbbu ko ci kër sëriñ ba ma fekk leen fa sëriñ bu mu naqari bu dee juboo nga ak yàlla loola neex def ko ci man waaye li xew laa leen di wax nañ waxante dëgg Ousmane Sonko Bassirou Diomaye gis nga gaa yii di dongo daara yi ci laa bokk ñu ànd ak yow wateel la bañ falu il faut ngeen organiser daara yi dëkk bu nekk am daara ji jàngale alxuraan ñenn ñi seeti leneen lu ñu def téeméeri junni nit mënuñoo bokk mel ni métier ku jàng ba mokkal gàddu sa juróomi dongo di dem ñi dëkk fuute nañ ñibbi fuute toog ak gone ci seen i ndéeg seen i baay jàngal leen man mënumaa nangu nga jël gone gu am juróom benni at fuuta dugg ak moom oto wàcc sali bàyyam balaak moom nga leen damay jàngale ji ku jàngale alxuraan di nga jóge fuuta fa wàllu yi dëkk ak daara yeeg ñëw sali fi tubaab yi sol taati neen ak a tëdd ci tefes gi mais gone googu jikko ju bon ju mu yor yow sëriñ bi yaa ko def
te alal ngay ut il faut nous dire la vérité allahu yaqulul haq wa yahdi sabil nañ waxante dëgg